asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi dafa am ku ma leen di laaj fu mu ne borom carte agrégation yi Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar foo ne ko daanaka li yëngu ci réew mi yëpp yaa ko yëngal ba noppi nag ni meng dañ daan bañ sax ku jël misaal ci yàlla. am na sama benn magum taalibi moo xam ne daan wax naan nit ñi la seet nga ni meng na yàlla man ko déet yàlla nag moom dañuy bañ ko jël ci moom misaal wa fi anfusikum afalaa tubsiruun waaye yow de boole nga meng ak meleñ menteñ ak mes maanaam kenn gisula te njoos yow yaa njoos lii rek diñ ci war a xamee ni murid yi du ñu ni xoqtal de maanaam bu dee da ngeen di faral di gisee ak ay murid yu am naïveté yoo xam ne da ngeen leen di ñaar leen neex ak yooyu surtout murid yi bëgg àddina dong la de waaye murid yi dëgg dëgër nañ de neexu ñoo ñaar de maa ngi giñ ci yàlla ni sa combat boobu doo ko gañe parce que Sëñ Tuubaa doo ko gañe dara jee Cheikh Ibra bu yeboo nga normal neel nojj ànd ak sa buum yi nafa li ma lay wax lu leer la ba noppi agrégation yi ngay wax ak professeur ak docteur ak ñu ne ñu woowee la ko ñu lay askanale ab lettre bi ay faute nekk ci ya Tunkara dégg naa mu jël sa lettre bi di ko jàngataat waaye nee na daal lu mel noonu sax warta génn yaa ngi yàq dara ñu baax ñi nag ndax yow sa patron jubal jubbanti la woote yàlla na ko ci yàlla defal ndam lu yaatu waaye ku mel ne yow nag dañ ko ci sepp yow ndax yow ku jubul mënoo jubal te yow juboo sa wax yëpp taxe nit ñi franc-maçon la ba ci buuru Maroc bii nga koy taxe franc-maçon naan jumaay Tuubaa si ñu maçonnique da ciy nekk liir bu gane àdduna sax te kenn yëgul la ngénteem rek nga ne baay bi franc-maçon la ndey ji franc-maçon la niir bi ci moom franc-maçon la yow daal yow taxi boo dugg sax mu fay ko la rek nga ne borom taxi bi franc-maçon la ànd ko ndekete tubaab yi dañ ngay wax xame woo góor ak jigéen xame woo lu ñuy góoral lees di góoral ak lees di jigéenal xam nga nag yu mel nii réew mi moom wër koo nangu wërta nangu maanaam koo xam ni aw làmmiñ la yor rek amul njëriñ li bariwul ñu koy dénk dara moo tax man damay dégg leen nit ñi naan demande sociale la man sama demande mooy nañ ko dàq na dem toog ndax kii kenn mënu koo boot dafa tëradi te xol bi du nangu fi mu toll moom Cheikh Omar Sëñ Tuubaa ku la wax ni la mën naa falu ci réew mi wala mën naa am jenn daraja wala ndomba tànk gu tax mu jël murid yi def leen ci poosam weddi ko ne ko loolu mënta am doo gañe mukk te yow alhamdulilah bi nga njëkkee njoos murid ji ndax fi mu toll yow doo laalaat keneen fi mu toll li ma tiit sax mooy bootu lu waay demandé rek dañ koo jox fi mu toll nii wéewoo ñëpp bind liñ soxla woon ndax lu waay bind fi mu toll dootoo recété ab lettre incha allah da ngay sóob rek maanaam ak mbon ci boobu moo amul mujj ak rëy te ay jamono wax naan sama làmmiñ dammul sama poos ndeke làmmiñ yu moom damm fa ci boom dafaa dee ndax loolu yow xam nga média yi fi mu nekk rajo yëpp ak télé yow lañ bëgg a def interview ngir nga wax sa jëf ju sew ji foo ko teg waaye yaa ngi ni meññ kenn gisu la parce que naa sama làmmiñ dammul sama poos kay damm na fa de xam naa ne nag da nga doon wax mu neex moom waaye jëf bi nga jëfee nag moom xam nga ni moom jëf moom jëflante rek kàddu gu ñaaw moom boo faxasee sax mu deñ moom sax du taq kenn waaye nag jéem a jëf di jéem a gàllankoor dara yow la nga wax noonu doo ko def ba nga ko deful itam menn mbokkum taalibe bi ci boppam moo ko def te li tax ñu koy sollicité état mooy war na koo def ndax murid yi moom bisu màggal lan am lu leen waaye di defal na nga leen ko ca defal ñoom soxlawuñ ku leen may xaalis soxlawuñ ku leen fayal Coran soxlawu leen ku leen tabaxal juma soxlawuñ ku leen defal dara ñoom daal màggal Tuubaa gi daal su dikkee moom état war na mu def te itam njiitum réew mi noo ngi ñaan suñu borom doolu ko fay yàggal te wéral ko wax dëgg yàlla ba mu ñëwee itam nee naa leen lépp lu bàyyi ko ci yéen buñ ko téye na jàll joxe na ndigal waaye ñoom yilif ñëpp nangu nañ loolu yow nag yaa nanguwul kilifteef génn biir kilifteef ga ba noppi ndekete da ngay rotal ay secret ndax loo xam si biñ koy bind fukk ak juróom yëguñu ko nga fexe ba ay millions yi nit gis ko ku nëb nga waaye ni ma la waxee rek doo dem de yàlla xam da ngay wàññi ko doo dem mukk te li nga jot a mus nii bu dee tey dafa am ñoo xam ne
dañ naa waaye ay jeex na wala yooyu jeexul. man ala accu man dama bàyyi de man fi ndool man maa ngi taxaw de xaar ba xam nees di def ak yow ginnaaw njombe yi nga def yëpp te dañoo wax jubal jubbanti nga def njombe man xam nga man ñàkk a def lettre man loolu kii moom mooy ñu yónnee nii dañoo soxla lii nga ne duñ ko def état bi du ko def te fi ndool bu doon loolu ay joueur la yu soxla woo def séminaire wala ñu soxla woo def regroupement ñu jox leen ko bu dee ay gan yu jóge biti réew sommet ñu jox leen ko bu dee kii ñu jox la waaye bu dee njabootug sëñ bi ak murid yi nga ne doo leen ko jox am ci ñeneen ñoo xam te dañuy jéem a taful la sëñ Bass Abdou Khadre di wax ndax sëñ Omar Diagne moom koo gis xam ne yàgg naa ut sëñ Bass Abdou Khadre ca saase nag sëñ Bass day garmi goo xam ni teel naa génn ni ko bu yóbboom bu dee dafa boleke lam boleke bàyyi ko wul ci man su ma doon bind njiitum réew mi laa koy bind moom leeral na ko ni lam yàgg wax ci sëriñ Bass ak di ko jéem kooku du sa morom say morom yi bàyyi koy takkal ndigg saalika fadlullahi yuutihi ma yasa sëriñ Tuubaa nag moom ni ma la ko waxee léegi rek bañ sëriñ Tuubaa ba noppi avancé am na ay mag ñoo xam ne sax nañu bi jaaw saa buñ duggee ci internet bi laal sëriñ Tuubaa ñu saaga seeni ndey saaga seeni baay saaga seeni maam donte laa yuhibbullahi jahra bi suu'i mina qawli illa man zulima waaye ku laal sëriñ Tuubaa rek tooñ nga sëñ bi daal moom lam yax fa bayniya wa bayna rabbi muqaddirun wa xaadani bil xibbi ku ko bañ doo woom la de te yow on va redire on va nangam saa boo toogee tey wax naa on va te yow kenn falu la yow sa soxna si bopp sax xawma ndax jaral nga ko gën dem wote jëm déet baal di fontoo nit ñi ndekete yow bëggoo réew mi xam naa nag nii nu waxee dëkk bu baax bi ci suñu wet suñu mbokki may yooyu Cheikh Baara Ndiaye nee na sa maam fa la jugee sa maam jigéen fa la jugee ñëw sëy fi ay sëy kon ndeke yow bu ñuy séddalee ci réew mi itam yow doo fi ëppale kon yarul waaw léegi nag ndekete tubaab moom maa la ko gën a dégg fulkan moo lekkloo sama mbañ waaw léegi nag maa ngi déglu sa tontu faaw nga génn ci rajo yi moom nga tontu su dee dangaa juum nga wax ne dangaa juum bul yàqal Jomaay bu ko yàqal kat xale la mboolem ku ñuy dénk ci ji jamono dénk ndaw a ci gën te moom niñ ko dénk njort yi rafet na ci bul ko yàqal kat fi mu ne ni nag gaa yi bëgg nu bàyyi man duma bàyyi de man duma bàyyi moom